مدادي وأقلامي لربي وللنبي أجاري بها من أخلص السعي عمدا. bismillahi barke borom Tuuba karamati xattu yadi fi xidmatil muayyadi wa kaana li bil afyadi allahu muulil karami karamati xattu yadi wali jazab a'lamahu rabbi bi xatti fan jazab karamati xattu yadi wa fustu fihi wa jumlatul xuyuri xustu. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu baax di leen ziar, di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi Cheikh Mouhamadul Muntaqa, ñaan suñu borom may ko fan wu gudd ak wér-gi-yaram ba lépp lu mu nam ma liggéeyal maam ju baax ja Cheikhna Ahmad al Xadim mu defe ko nu kawe njortam, ànd ko ak njabootu Sëñ Tuubaa gépp, waaye ànd ko ak murid yépp, taalibe yépp. boo ko defee noo ngi woon rek ci téere bi nga xam ne mooy an nahjul qawim ila maarifati xasaidi cheikhil xadim, te jàmbaar ja sëriñ alxaaji mbàkke xaadimul xadim yal na ko yàlla dolli kàttan ak wér, def ko ngir di leeral lenn ci mbindum sëriñ bi. nu ko doon taxawe nag fii ci seen YouTube bii nga xam ne mooy muridul xadim, di sant mbokk taalibe yépp ci yittewoo gi ak bàyyi xel gi ñu koy bàyyi xel. bu ko defee rek day mel ne am na luñ jotoon a leeral ci téere bi ba yamoon fi ci waxi sëriñ Saalihu mu sëriñ Tuuba radiyallahu taala anhuma. sëñ alxaaji wax na ne sëriñ Saalihu dafa wax ne bi sëriñ Tuuba xaadalahu llahu maxtaaralahu di bind Taysirul Asir amul wenn bëyit lu dul suñu boroom wàcc na màggal ko dellu. moom sëriñ Saalihu moo waxit ne sëriñ Tuuba xaadalahu llahu maxtaaralahu nee na fu ñuy yàqe mawaahibu dara du fa yàqu, ginnaaw buñ ko ne daa bari lu ko taalibe yi di yàq. sëriñ alxaaji wax ne loolu moo wax ne sunu boroom day wàcc màggal ko nag bum ñu jaaxal, ndax wér na lool ci xadiis ñu ne sunu boroom dana wàcc waxtu njël ba ci asamaan su njëkk sii, mu naan ku may ñaan ma may ko, ku may jéggalu ma jéggal ko. kon ku nanguwul ne sunu boroom wàcc na màggal bayit wu ne bum weddi ne waxtu njël la ko sëriñ bi taalif, te wàccuk sunu boroom sax buñ ko waxee mooy ak jegeem jaam bi, ndax moom mi ngi fépp. ndax sunu boroom moo wax ne wa ida sa'alaka ibaadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata daa'i ida da'ani. waxaat it ne wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. fi mu ne buñ ne diw daa jege sunu boroom mooy nitug yàlla la rekk, waaye du leneen. waaye ku ne dem ak dikk gi mu doon def daa sonle ab yéefar la, ndax sunu boroom du sonn, te kon moom mi ngi mel ne ku askane ak lottu jëm ci sunu boroom subhaanahu wa taala. te loolu sax ki koy fas mooy ki jàpp ne da doon tuxu, te moom mi ngi fépp, ndax moo wax ci alquraan ne wa ma kaana allaahu li yu'jizahu min shay'in fi samaawaati wala fi l-ard. waxaat ba tey ne wallahu ala kulli shay'in qadir. sëriñ Demba Kebe nee na sëriñ Tuuba xaadalahu llahu maxtaaralahu nee na li tax ma bàyyi bind saafara mooy
saa su ma jëlee sama xalima di ko bind yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam day muuñ yaakaar ne ci moom laa jëme samay mbind ngir miin gim ko miin ci man it duma mën a lu dul bàyyi la ma doon bëgg a bind far ko jëmale ci moom. lan mooy xasida? xasida mi ngi jóge ci xasada gi firi jublu na. su ko defee xasida mooy li nga jubloo wax ci alluga moo xam way la wala wesar, waaye bu fekkee ci arud la xam-xamu arud mooy lu ëpp fukki bayit jëm kaw. am na ñu ne mooy lu gën a kawe lu kawe juróom-ñaari bayit ba noppi doon lu ñu peese ci balaasi arud yi nga xam ne fukk ak juróom la. bu ëppee balance bañ ko teg ëpp gu ñu nanguwul ci ñoom du baax, bu manqué gu ñu nanguwul ci moom du baax. waaye seetlu naa ne sëriñ bi moom jàppewul xasida muy lim boobu ñu wax ci yenn bërëb, ndax am na ñaari xasida yoo xam ne gu ci ne ñeenti way la teewul gu ci ne ak xasida la ko tudde. lan mooy wesar? wesar mooy wax joo xam ne kenn peesewu ko ci balaasi arud, moom nag dana am léeg-léeg lu ñuy wax tolloole ci wolof wala saj ci arab. mel ne boo ne allahu rabbul alamin muhammadun sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam rasuluhu lamin, nga xam ne daaneelukaay yi ñooy tolloo. loolu nag bari na lool lu muy am ci wesaru Sëriñ Tuubaa qaala lahu llahu maxtaara lahu. boo xoolee muqaddamatul xidma lépp moom la. xoolal xarafu daalil mujama allahuma salli ala sayidina muhammadin wa mawlana muhammadin daakir wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa asimni fi daarini bi jaahi min kulli shay'in daa'ir. noonee la ko topp ba mu jeex mook muqaddamatul kubra ak kanzul muhtadin. wesar wuñ tolloole nag foo ko fekk mooy gën a neex a jàng, mooy gën a neex a mokkal. fi mu ne muqaddamatul xidma bii ak muqaddamatul kubra bu ci ne am nañu ko mokkal. lan mooy way? way mooy wax joo xam ne dañ koo peese nga xam ne danga ko mën a neexantal. moom nag am téere yoo xam ne moom rekk lañuy jàngale. boroom xam-xam yi nag danañ teqale ci way li ñuy wax nos ay wax an nazmu ak wax sa yëg-yëg ak shi'ru. am na ñu ko dul teqale itam, ndax boo dee wax sa yëg-yëg itam danga ko nos ba noppi. boo ko nosutoon mooy alkitaabatu bi maanaa bind say xalaat. alquran nag daa mel ne boo dee xool ash-shi'ru moom bariwul lu mu koy yëkkati. gis nga fu suñu boroom waxe ne wash-shu'araa'u yatba'uhumul ghaawuun alam tara annahum fi kulli waadin yahiimuun wa annahum yaquluuna maa laa yaf'aluun. ak fu mu wax ne wa maa 'allamnaahu ash-shi'ra wa maa yanbaghii lahu. ak fu mu wax ne wa maa huwa bi qawli shaa'irin qaliilan maa tu'minuun. waaye li ko waral mooy ña ko daan def booba seeni jubluwaay ak seeni yéene moo sellutoon niñ ko xamee. loola tax sëriñ bi di xamle ne ay woyam bokkut ak yeneen way yi, ndax ak jubloom bokkut ak jubluk waykat yi. wax na ci mawaahibu ne lakin ajastu ammal tamastu wa ma madaxtu kashu'araa yi. am foo xam ne daa wax it ne jaawatu rabban kariman saanali qibali bil mustafa an lagal aliyaa'i fasanali. su ko defee an nadmu ak ash-shi'ru boo bokkee ci ñi koy teqale da nga gis ne sëriñ bi lu ci ne taalif na ci, ndax li ëpp ci téere yu xam-xam yi da ci nos waxi jàmbur, mel ne al jawharun nafis ak mawaahibul quddus ak masaalikul jinaan muy wéy, ak lu mel ne tuhfatul mutadarriina. waaye bu dee yeneen xasida yi lool néew na ci lool. maanaam bu fekkee ne xasida yooyu moom sëriñ bi da ci nos waxi jàmbur, waaye su fekkee yeneen xasida yi nag moom néew na ci lool, néew na ci sëriñ bi wax ci waxi jàmbur, lépp ay waxam lay doon ci diggam ak yàlla ak yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam.
su ko defee way ak wesar lan moo ci jiitu loolu am nag wuute ku mel ne Taaha Xuseynu nee na way moo jiitu ak ñu bari ci waa penku waaye sëriñ alxaaji nee na moom loolu àndu ci way ak wesar lu ci ëpp lu sëriñ bi def sëriñ Tuubaa xaadalahu lahu maxtaara lahu way na wesar na waaye kenn sikkul ne li mu way mu ëpp li mu wesar teewul nag li mu wesar bari lool ba jéggi dayo li waral ay wayam ëpp mooy da doon liggéeyal yonent bi ci way sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam wax na ne yasuru xayral mursalin maxa sihaabil ajmalin wa alihi al mukammalin iqdaamuhu bi qalami wax it ne lahu alayya hadaaya shi'ri naafilatan li wacci rabbi bi xubbin qad baral kabida waxaat it ne lahu alayya li wacci llaahi laa li lagan duyuunu matxin taziidu shabqa wal umra waxaat it ne lahu alayya li wacci llaahi daynu sanan mustaxsanin kulla aamin yowma yuxtaaru hadiya yi muy jox yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam yépp way la teewul nag mbóot mi nekk ci wayam mooy nekk ci wesaram moo tax mu wax ne li yanqaada inda al bahri ma rumtu birrida walin qaada sirru lismi bin nasri wan nadmi suñ boroom def na ko mbóotum ismullahi laatam ci ay wayam ak wesaram mbóot moomu nag mooy jëñ ak xëcci moo tax mu ne daf'i wajal bi xidmatul haadil amin ma al amini wal amini la amin sama xëcc ak sama jëñ mooy liggéeyal yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam fan la sëriñ bi njëkk a tagge yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam sëriñ Muusaa Ka radiyallahu taala anhu nee na sëriñ Tuubaa xaadalahu lahu maxtaar lahu nee na Mbàkke Bawal fonk naa ko ngir ñett falaa ganee àdduna fala ma Cheikh Omar Fuutiyu Taal doon seet falaa njëkke tagge yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam amma xasida gim njëkk tagge yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam ba léegi sëriñ alxaaji nee na gisul bindkat bu ko wax waaye gim mujj way mooy xaatimatu munaajaati bil xatti xeeti wayin yi sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaar lahu xeeti wayin wu ne waaye ne ko am na sax xeeti wayin wu kenn miinu ko ci xeeti wayin yi muy wayinu mawaahibu naafi te moom ci la waye mawaahibu ak yeneen bismil ilaahi yan muuluhaa i bila manaahi walantihaa i boo yëree téere bu ñuy wax at targhibu wa tarhibu fa muy tuddee meloy àjjana bay wax seen xeeti wayya ënni na wax joo xam ne nuroo naag wayinu mawaahibu te sëriñ bi itam mi ngi ñaan ci tàmbali gi xasida gi suñ boroom def ko mu bokk ci wayi alxuurul aynu ya ci wayu ay alxuurul aynu ya su ko defee bahru rajas te mooy lu mel ne ni ñu waye wakaana xàqan sëriñ bi way na ci lu bari lool moom nag day bahru bu yomba waye ba tax am ñu defe ne looloo tax sëriñ bi bàyyi yeneen bahru yépp topp ko loolu sax mën naa am waaye teewul rajasu sëriñ Tuubaa xaadalahu lahu maxtaar lahu woo gis am na xar la ci zahir gu ca nekk goo xam ne tax na mu jafe ba gën a jafe yeneen bahru bu neexee suñ borom dinaa leeral loolu ci mujju téere bi xaral ak sëriñ bi ci mbind sëriñ Tuubaa xaadalahu lahu maxtaar lahu ku xarala la ci wàllu bind bëri na loo xam ne moo ko njëkk a def ci bind bokk na ci tënk xasida ci ay xaraf moo xam yu alquran wala yeneen xoolal ma xasida gi nga xam ne albaaxi la ko tënke ajaabani xayru baaxin fiihi xattaaba kulli waraqaa bi ma lii qaada axtaaba li wacci baaqin maxaa qasdal babii lana faaraxtuhu wa huwa kaxwal amlu ma qaaba
بعت الذي ليس ينحوني ولي بدلي ولي يقلده من كب سقابا إلى سواي العدا تنحو بما معهم وبي يصفي إله الدهر البابا قلوب من لم يحبوني على وجل ولا يلاقون ما راموا ولا البابا ينقاد لي كل ما رام الكرام منا والله رقى بما لي قاد أختابا nga xam ne bayit wu ne xaraf wa ca njëkk day tolloog aw xaraf ci albaaxi xoolal muqaddamatul amdaax daa jël wa innaka la ala xuluqin asim xaraf wu ne mu way ci fukki way ak ñaar yu xar la ndax fukki way ak ñaar yu ne seen tàmbalikaay ak seenu yamukaay ñooy bokk xaraf gis nga wasixtu bi rabbil arshi zil juudi wal afwi ma al mustafa wallahu li muxlidun safwi waaw gi mu tàmbalee moom la daanele ba tey afawtu anil a'da'i turran li wajhi man nafaahum li xayri sarmadan lastu adfa'u nga gis ñaari ayn yooyu ba tey am na lu muy wax luzumu ma la yazam loolu itam bari na lool ci wayam insha allahu taala danaa ko indi ci buntu ni ñuy xàmmee xasida ginnaaw géej ba tey am na nu muy faral di def ci biir way yi noo xam ne moom it nu xarala la xoolal ushkur wa allim wal tubaarik ajibi wanfa bi ma yaduumu ala ajabi nga xam ne siinuk ashkur ak aynuk allim ak baa'uk wal tubaarik ak alifuk ajib ak nuunuk wanfa da ci jublu junju saxbaan ba tey xoolal lu mel ne shukran wa hadiyan wa wilayatan rida yaa man kafaani al ida wal marada ci nuuru daarin nga xam ne siinuk shukran ak hëg hadiyan ak waawuk wilayatan ak raak ridan mi ngi ci jublu junju shuhur moo tax mu tekki fii kulli shahrin waj'ali shuhura liya ibadatin xawan muhura ba tey gis nga qaddamani qudumu man qad jaa'u bi busharin wa xuqiqa rajaa'u nee na ñetti xaaf yooyu njëkk ak jiim gi ak yaa gi ci bi busharin nee na da ciy junju lim bi gën a wër ci limu ahlu badrin muy ñetti téeméer ak fukk ak ñett noonu la ñëwee ci alminaxul mishkiya fil xawaariqil mbakkiya bu sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana radiyallahu taala anhu ba tey am na xarala goo xam ne daa mel ne ay cax boo xoolee xasida ashiinu mujamatan wal kaafu war raa'u lir raa'i wal baa'i wal baa'u war raa'u nga xam ne boo ko xoolee te xamoo waxin ni da nga yaakaar ne waxul dara boo seetloo nag doog a xam ne ashiinu wal kaafu war raa'u mooy shukru ar raa'u wal baa'u mooy rabbu al baa'u war raa'u mooy barru bi maanaa ashukru li rabbil barri maa ngi sant yàlla. kon bu ko defee nu yam ak yéen foofu ba beneen yoon insha allahu nu àggale li ci des noo ngi ñaan suñu borom ci barkeb sëriñ bi mu defal nu ak jariñu ci barkeb xasida yi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. midaadi wa aqlaami li rabbi wa linnabi ujaari biha man axlasu sa'ya ummada